asalaamaaleykum mbokk internet yi safoo Dakar Instant mbégte contentement la ñuy am saa su ne di jàkkaarloog yéen nee naa la cette fois ci dañu ñaar ci beneen anam waaye itam ba tey dañuy topp li nga xamante ni moo di actualité bi nga xam ni moo am ci mim réew dañ ciy ànd ki nga xamante ni moo di Serigne Moustapha Dramé ñu gën ko xam ci Moustapha Dramé yàllay kese nekk fële nga xamante ni moo di cité mixta téléphone yi di 78 134 20 51 wala 77 169 28 64 dañ koy bàyyi ak mu nuyoo képp koo xamante ne mi ngi koy seetaan à travers Dakar Instant. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. alayna wa alaykum wa ala jami al muslimin yatbahunna rafatu wa rahmatu wa lutfu bi jaahi sayyidil wujudi sallallahu alayhi wa sallam. Aïcha ku la xam-xam ne da ngay yëngu ci wàllum ñaan waaye dama koy door rek sa ñaari jaaro yi nga takk loo mun a wax ci jaaro yi. xam nga man du ma takk ndomba. doo takk ndomb lu tax. non danaa takk ndomba. c'est que da ngay dem ci ndomb ñiy óolu ndomba. nga dem ñu jox la der boo xam ne xar ma daaw la dee ba ren ñu def ko 1 an ci naaj bi. mais Malick mi dem di ëwlu moom du xam der bi. sëriñ bi jox la téere nga dama wóolu nga takk ko. nga xam nga téere boo ko takkee 1 mois yi nga ko ñàkk a takk foo romb lu xeeñ yow la faxasu ko. mais li nga wax ni am na solo de nit ñi duñ ko xamee noonu. nit ñi nañ bàyyi takk nañ wàññi takk gi. nañ bàyyi takk téere gi nañu wàññi takk téere yi. nañ ko wàññi. am na yeneen système yu gaa yi jëfandikoo. yu bokkut ak dem ëllëg doom ma di ko takk. am na loo xam ne xel nangut ko. takk loo xam ne borom. dañ ko rendi. nga da koo moo takk. par exemple ndoom nga takk ko. ndoom gi nga takk. ndombal xar la maanaam daru xar la wala daru nag. dëgg la. nag wa dañ ko rendi ba mu dee. dëgg la lekk yàpp ba. dëgg la nga ñëw jël der ba takk ko. laaj leen ñuy takk téere kan la téere wàññi dara xamul wala ndomba. fa mu yemoon la yem. gisuñ dara dañoo gën a dellu gannaaw. gaa yu bëri tekki nañ seen ndomba yi sànni. billaay. mu am kàddu gu am solo boo xam ne wax na ko te doomu aadama yi duñ ci bàyyi xel ndaxte ñi nga xamante ni ñooy ëwkatu téere yi comme lu mu wax rek ci der boobee nga xamante ne am na solo waaye bu fekkee da nga ne nañ wàññ takk téere bi lan lañ ko mën a remplacer. gis nga ñaari jaaru yi ma takk nii. ñaar la. lu am solo la. non sum na boo ko takkee sa loxo dina rafet. dëgg la. deuxièmement bi liñ ci dëxuñu ci mbóot ci baatin. kintaan ci mborom la. est-ce que xam nga ne benn jaaru bi nga gis nii. tul la. tul. d'accord. làmmeñ. bët bu aay. pexem doomu aadama bu aay. moo xam rawaxaanee ko soxor la. wala paaka la wala fetal. gi ñaa ko ci alxuraan boo ko takkee bu la jëmal dugg. macha allah. bu dee beneen bi tul la. tul la. macha allah. xam nga tul. bëri ñu naan tul. man lii su ma la ko joxee. fi nga taxaw mën naa ñu uti arme M16. militaire xam nañ ko. dóor barke alxuraan takk. te du dugg. hay. macha allah. ñeent ñii. foo fekk ñu ngi takk jaaro. muy kan ak kan. sëriñ. musicien. président de la République. jigéen ji sëy. jigéen bi def mariage. foo fekk mu takk jaaro. man maa bañ sax jigéen ñu takku jaaro moom. bu ko jigéen bu takkul jaaro. jigéen bu takku jaaro du rafet di. mais am ñoo xam ne dañoo rafet ba pare waaw buñ takkee baax na buñ takkul baax na. déggoo ma de. jigéen loo rafet. boo takkul jaaro. doo rafet. kon yow jigéen bu takkul jaaro doo ko xool. ban xew nga dem. gis seet ba takkul jaaro. kon yow daal seet ba nga visionné direct. ñeneen ñi concerné ñu parce que ñoo xewul kii xew laa wax man. léegi beneen jaaro bi nag wala ñoom ñaar ñu benn bi la beneen bi ci loxo bi beneen bi moom ubbeeku la. ouverture. ubbeeku la. bu fekkee lu amu dem. dëgg la. koo defal teraanga mu fayal safaan wa. loo dugg ba ñëpp ne yaa ngi ca nga génnaat ci. dëgg la. nga xëy sa biir di métti seen di métti. nga dikk ak seen nawle ci biir kër gi. seen yéen yëpp mooy yàqal la. takka jaaru bi. dangay tàkk ba yàqu. ba yoomal xiyaam duñ mën ci dara tayaani féete kaw. ni jaaru féete kaw baaraam bii. noonu nga den tiimee. macha allah. te ku ne xam na ne fi nii àddina bi tas na de. da ngay kër ci kër ba am benn 500000 say mbokk taxaw pour nga ñàkk ko. te nag ñaan am na. te comme yow li nga wax yow solution nga quoi yow soxla woo téere yow directement. waaw xam nga ñun góor. da ngay tollu jamono joo xam ne situation yi dañoo bari.
feebar yi bëri na jàngoro yi bëri na lii la moo des solution moo des. dañuy ñëw pour créer solution ci jàngoro yi. d'accord macha allah dafa ñëw créer li nga xamante ni moo di solution ci jàngoro yi waaye day ñëw ci wàllum pari foot xale yi bëgg nañ pari foot torop te nee nga yow moom yow yaa yor secret pari foot. non c'est que man leerlal ko gars yi. dama ne man damay jouer ñaar. da ngay jouer ñaar ay ca pari foot ak loterie. bu fekkee da ngay louer pari foot. da ngay jouer pari foot. ñu ñaanal la yàlla pour nga gañ. bu dee da ngay jouer. loterie. comme nga dem Espagne na ba daan baa ngi foofu noonu. nga dem États-Unis seen kii baa ngi foofu pëjëm ba ak affaire yooyu noonu yëpp. dañ koy liggéey ñaanal la yàlla. si chiffre yi nga gars yi war a génnee yow sa ticket bi nga jënd bokku ci. te da ciy toog te da ciy bokk bu neexee yàlla. ci kàttanu yàlla ak mbaxam. loolu sirru spécial la. d'accord kon daal loolu daal c'est spécialité la. waaw. Aïcha nee naa la li ngeen di dégg fii tey mosoo leen ko dégg waaye fii lay xawee Dakar Instant Moustapha Dramé borom yàllay kese nee na ko li nga xamante ni moo di pari foot ak li nga xamante ni moo di loterie yàlla may na ko ci la nga xamante ne macha allah bu ko ci defee rek da nga ciy gis ndam waaye man li ma ci jaaxal mooy bayru tubaab mooy lan. xam nga bayra la boo xam ne nit ku ñuul la ak tubaab ñu si bokk yem. fi ñu koy ravant. ci benn sirru mu nekk tubaab. mooy dafa am loo xam ne boo ko jëfandikoo nekk ci bit nit ñu xonq. bëgg ñu bëgg la fokk nga jël karu tubaab boole ko ci cangat gi. mooy tax mu soppandiku nekk bayru tubaab. d'accord. tubaab ak xaj duñ tàqalikoo. seetloo ko. dëgg la. lam lu tax. lu tax rawaan gi dox ci biir xaj. ak rawaan gi dox ci golo. ak rawaan gi dox ci tubaab benn lañ. rawaan gi yàlla tàggat muy dox ci golo. dox ci tubaab. benn rawaan yàlla. benn la. léegi nag tubaab xaj comme gisut golo. mu tupp tubaab boo ko laajee lu tax nga bëgg xaj. mënu la trouver question ba mun ko wax. parce que koo ci gis ñoom ñaar bañ na ko ñooy fanaan ca lal ba sax. ñooy fanaan ca lal ba li muy lekk la lekk fu muy dugg lay dugg. parce que seen rawaan yi benn la ca almu arwaa. waaye tey jii karoo soo tubaab bëggee bi nag lañ ko war a mën a jëlee ba andil la ko. soo bëggee nag ñu defal la cangat. nga mel ni tubaab yi mel ni xaj ci yow topp la. waxuma nga topp leen de. ñoom ñu topp la. non dafa am bayra spécial. d'accord karoo tubaab bi yow da nga ko am wala dañ koy uti. ñu xam ne lépp. yow fooy jëlee karoo tubaab bi. yomb na di. ci na. karaw nit yombut fii. karaw nit ku ñuul yow waan karawu tubaab xam nga ñun suñu karaw gi da ngay toog di fireeku di xëcc. waaye bu dee bu tubaab bi. waxuma karaw jigéen de. waaw karaw laa wax tubaab moo xam góor la moo xam jigéen la. yomb na ci yow. boo dee Europe la boo dee foofu coiffeuse. waaw dafa yomb lool. fa mel da nga am ay envoyé spécial de yow. fan. yow. waaw. kon yow macha allah waa bitim réew tamit macha allah say xarit lañ. xarit moom loolu moom ñu sëriñ ñëpp am nañu fi taalibe. kon dafa am ay taalibe. waaye nag drapeau foofu maa ko téye. noo téye drapeau bi Moustapha noo téye drapeau bi dafa am ñu la fa nekkal wala. waaw mais ñun moom ñaan nañ yàlla ci adduna bi. dëkk boo xalaat. ñu am fa ay taalibe. des fois da ngay génn dem voyage ñëwaat. ci kattanu yàlla mbaa xam. macha allah kàddu gi mujj gi lan lay doon ak looy dénk ñi lay seetaan. sant ñëpp gërëm ñëpp. ñaan ñëpp jàmm. allahumma amiin. adduna amul solo. ku yàlla dénk doole. rafetal ci. macha allah ndax yàlla mustu wàcc. régler situation yi. boo waxee ñu ne yàlla baax na. yàlla defar lii. xamut doomu aadama tegugut bët ba mu juddoo tey lu yàlla defar. dëgg la lépp doomu aadama ak defar moom. ba ceeta doomu aadama. ñu ne doomu aadama bii. yàlla ko bind. boo ko xool ci ñaari way dénk ci la jógee. diggante góor ak jigéen ci la jógee. kon ana yàlla ba léegi gisaguñ ko. mi ngi toog di seetaan de. ba léegi gisaguñ yàlla. asamaan si ñun yàlla ko defar. avion yi. ñooy lépp ci yàlla la. dëgg la te ay doomu aadama ko defar. yàlla mustu wàccee rek la situation doomu aadama yi. yàlla nag boo ko bëggee gis. bëgg a noppalu. koo gi jàppale yàlla la. macha allah. gis nga kii naan sàngara. ak ki fanaan ne julli. ak ki fanaan ca ba. dëgg la ñoom ñett ñu bokk am ci kanam. même niveau. gis nga bi ci penc. ñun ak yeneen yi ñoo bokk benn feneen fu ñu taxaw. ñoo sëriñ si bëgg fu ñu taxaw ñoo nankal sàngara yi ñu fanaan ci baar bi nii. yomal xeem ñoo bokk benn jant bu ñuy tiim. macha allah bokk benn bayal bu ñu taxaw. kon fii kenn gënu fi kenn. dëgg la kenn ku nekk na rafet njort ci moromam. loolu mooy sër bi. ñu nuyu waa adduna. ñeenti maa xam ne ñeenti doomu aadama ñeenti pays.
nuyu ñëpp. ñaan ñëpp yàlla. gërëm ñëpp. macha allah. ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ci maa xam si Ahmed Tidiane Sy Diagne. macha allah looy ñaanal Dakar Instant. di leen ñaanal yàlla. site bi yàlla na rëy. allahumma amin. barkeeb. ña taxawoon Badar. ak Uhud. amin. xam ne ba bis bi ci penc seen barke dafay yoll. seen tiyaaba di yokku. yàlla na yàlla jël si barke boobu def ko site bi. allahumma amin mu taawee ko ba ilaa yawmil qiyaamati. allahumma amin. yàlla na dem ba site bi ëpp doole fii ci Sénégal. allahumma amin di Dakar noonu. Dakar Instant. Dakar Instant. macha allah. ngoogu am na solo trop instant gi. toujours instant rek. jërë ngeen jëf. comme ni mu ko waxee neex na ba noppi Dakar Instant toujours instant mu nekkoon ki nga xamante ni moo di Serigne Moustapha Dramé borom yàllay kese tey moom la ñu seet si woon fi nga xamante ni mooy di Cité Mixta numéro téléphone bi di 78 134 20 51 wala 77 169 28 64 nee naa la nii lay demee waaye itam dañ fiy ñëwaat incha allah fas yéene faram-fàccee lépp loo xamante ni naam actualité la dañ ciy àndaat ak moom beneen yoon incha allah rabbi jërë ngeen jëf. Dakar Instant, chaîne d'actualité sénégalaise qui vous donne l'information à tout instant. Abonnez-vous sur YouTube, afin d'être les premiers au courant des tout dernières nouveautés en vidéo. Page Facebook Dakar Instant, téléphone, +221, 77, 561, 55, 46, 77, 506, 85, 74, 78, 123, 86, 56. Adresse email dakarinstant@gmail.com. L'actualité à l'instant, c'est sur Dakar Instant.